5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñuy bàyyi xel 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm di am naqar ak tiis ci li nga xam ne moo xew ci biir réew mi mu nekk loo xamante ni li ko waral lépp mbirum politique dong la ak bëgg a toroxal nit bëgg a jaay doole nit bëgg a fitnaan nit moo waral lii lépp Ousmane Sonko war a jàkkaarloo ak Mame Mbaye Niang warul tax ñu jël police ak gendarmerie wàjje ko ci mbedd yi ku wax ñu tëj ku wax ñu dóor ay grenade ku wax ñu dóor ay lacrymogène kañ la su réew mi di baax buñ demee ba journaliste yi jóg di ñu jox information ñu di leen dóor di leen sànni ay lacrymogène di leen dóor ay grenade on a dans quel pays ban réew lañ nekk ban Sénégal lañ nekk ana sunu justice. dafa am benn borom xam-xam bi wax ne dëgg bu àndee nga saaga day wàññi doole ji askan wi mënuñoo boole xiif di tëw a lekk mënuñoo boole feebar di tëw a faju mënuñoo boole dund gu seer ba noppi ak naqaru xol chaque jour ñu duñu toroxal chaque jour ñu duñu fitnaal chaque jour ñu duñu jaay doole.